waa Ndar bu amul mbokk ay mbokkam c'est le pire espèce gëmul ay mbokkam dafa xeeb boppam day nëbb sax ni géwal la te ni du bañ li mu doon nit li nga doon da nga koy nangu géwal lu ci nekk xeet bu noble la bëgguñu ko parce que fenkat la et puis da xaalis lay wut dana yónnee message waa Kër Macky Sall pour ñu jox ko xaalis pour ñu jàppale ko pour yokk ko doole dafa santaay Macky Sall gis naa Macky Sall maa ko confirmé non porte plainte loolu ci man la ñu jaar Ablaye Mbaye Peex la yónni ci man Ablaye Mbaye Peex ak may dégg moo ma seet si pour Macky Sall recevoir Bougane moom bëggoon boobu mais jàppale Ablaye waa Macky Sall kon moom bu mu nee ba xam ne mënul dafa ñëw pour ngeen recevoir. ma jàppale Macky Sall avant muy wut bëgg-bëgg bi muy njëkk di jóg li ko taxoon a jóg mooy jàppale Macky Sall dafa def ay dil lay def rek Bougane homme d'affaires la bu dem ba ci biir daanu ñaan lu ma ko woon commencé daanu léegi nag bon bëgg fu mu jafandu il joue quoi.